wala da nga bëgg ma jàngale la ko ba pare jox ko añ jox ko lu mu reer ma ne ko waaw léegi yow xool nga jàng bi xam nga ne 300 quelques élèves ngi fi ndax foog nga ne man man la leen a jàngal mun ma déedéet ma ne ko nag benn enseignant bi bu fi nekk buy jàngale tey mul solde amu fi ñooñu nag mu leen di def te ñu yor seen i jabar yor seen soxla ma ne ko te fi mu nekk nii xam nga ni mbob mii bu tilinee da ngaa bëgg ma bàyyi ko mu takk si yaramuy ba xam nga na ngay def góor gi da ngay dimbali góor gi daa wax wax ma ne ko sëñ bi daal dimbali ma rek man ñi nga xam ne dañoo am seen doom man maa jox li ma leen di laaj pare weer sax amatuma fu ma leen def léegi ku fa bëgg a indi sa doom da nga may jëkk a avertiser bind ma lettre ma seet sama programme seet samay place su ma desee place ne la indi su ma desewul ma bàyyi ba fin d'année xale yi nga xam ne war nañoo génn génn ñibbi ma laaj ñeneen léegi ku bëggoon sa doom da ngay bind yëgle ñu programme la waaye yow yëgle woo programme woo daal di jiq kër yëkkër nga indi sa doom fu nga njëkk a jàdd yoon bi ma xamal la ne la démb la bëkk démb te dëgg lay bëkk démb laa delloon nit koo xam ne indi na doomam indil na ko matla indi na gaal charte ma ko wax yam déggoon yëpp man na ko waaye man maa ko mënta jël ndax aw ma fu ma ko def góor nga jóge fa ma ne ah moom man sama borom baw duma duma ñaari doom yooyee dañoo war a jàngal quran dañ ko war a jàng de te am naa ci responsabilité de ndax mën naa koo jàngale waaye ma xam ne bu ma ko téyee téye ma doom daara ja yàqu te bëgguma daara ja yàqu may tuubal sama borom yàlla loolu waaye ma leen di laaj rek góor googu problème boobu nu muy def amul li mu dunde góor gi bay mën a joxal doomam dund léegi doom yi dañuy bay a jàng ah nu muy def gouvernement joxewul budget parents de l'élève joxewul budget sëñ bi ak ay talibam dong dañuy deer xiif nu ñuy def ñun dañuy toog fii di laaj ba xam nu ñuy def mën nanoo toog di xaar waaw waaye kat dong ba kat mënta xaar sëriñ ba kat mënta xaar faw dong ba dem ci fëy faw dong ba dem ci fëy taxawaalu ñu jox ko fa ñu jox ko fa bool boo xam ceeb yor fa pot boo xam ne ceeb bu xonk moo jiitu ceeb bu weex topp ca ab laax topp ca moom lay lekk mag sëriñam moom la am moom la am waaye moo gën deex naa moo gën deex am dañuy tëj daara yi te bàyyi jàngam alquran ah dañuy tëj daara yi te bàyyi jàngam alquran ay duñ tëj daara yi daara yi amuñu budget parent de la vie amuñu kattan ñu ci bare ay léegi dong yi ak sëriñ bi rek nu ñuy def sëriñ bi koy wax dëgg yàlla suñ ko dimbaleetul xanaa bàyyi ko mooy lekk ñànkatan goo xam ne gi amatul ñeex ah di lekk ci sëmbi buñ jaxasee ko ceeb di ko yelwaan ci ay farouge suñ ko saraxatul kay wala fi nee nañu wala fi neenañu lan ah aha boo ko saraxul nga bàyyi ko yelwaanam nu ko waaye du ma la sarax doo fi yelwaane yu tax ngay yelwaan yéen nit ñoo ko def ñi def seen doom di ñëw bu ci daara yi ñoo ko def waaw ci seen doom di ñëw bu ci daara yi defuñu ko ñi ko def ñaar lañ problème mu daara ñi ko war résoudre ñaar lañ kenn ki gouvernement bee ki ci des waram alal fab say milliards trésorise ko ca Genève ouvrier yi nekk fi di xiif di tumuranke ndam nga daara yi nekk fi di bëgg a dekkul xiif yor ay milliards at mu jot njabata budget daara amul ca dara boo ñëgee di bëgg a rey nit ñag droit de l'enfant dañuy nax rek dañuy nax rek ñi yenu responsabilité boobu ñaar ñi dong benn bi gouvernement bee bi ci des mooy ñi fi yor alal ñi fi yor alal nañ ci génne mu dem ci daara yi ñu tabax mu ja taxawal daara yi ñu liggéey continuer seen liggéey ñu jàng ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi nañu xam ne li ñu amel ñii jàng français lu toll noonu mbaa lu ko ëpp la ñu amel ñii jàng alquran man waxuma école la bay déedéet réew mi ay jullite fi nekk à 95% alal ji alali jullit ñee dañ ko war a fre ci liy téel jullit ñi liy téel jullit ñi nag jàngaleem ay waxaan da cee bokk danoo am droit ci benn pourcentage ci budget Sénégal annuellement te waxuma sarax bu jógee ci ministère de l'action sociale kooku sarax la kooku pour gumba yi la ak pour lafañ
droit la ci ndonga yi am kenn joxatu len ko kenn duko wax makka julit ni ñun ñep kenn ku nekk ci ñun amna responsabilité amna responsabilité ci set li nga xane mo dal dar ba taxawal ko dem tay do reñ problème yu yoyu leral na ci yu bari problème yoyu neena len mo taxawal dara ba taxna dara legi meunatul jouer rolam tay tam yemul ci lolu waye dara bu do nit dama la nan dafa mujjé cëriya di wañi ku ndank ndank di sem fam ngeen sem de moy cër bu sew di sew ndank ndank ci bit yi da yo mujju faf meunatu ñoo dawal derat ñeer yi tam de non la dara dafa de jëm ji rek fa ne way nekul am jang dess ko wara dafa problème dara dess ko wara résoudre té ñun ñëpp daa mënu laj ëll ci karamu yalla ki jàngalé ak ki jàng ak parents d'élèves bi ak sëriñ yi ak kilifa yi tek ak ñi jitt association islamique yi kenn ku ci nak am nga waru ga bëpp julit ci sénégal am nga waru ga té wallahi ku ci ak député wala ak ministre nak ba tax nga faté bammel wallahi ku ci ak faluk aduna nak ba tax nga faté bammel c'est responsabilité yi nak ci digënté yalla ci réew mi nga bañ ko assumer di roy yoonu tuba bis bo duggé ci bammel da nga xamné dëkk gënal kenn ku nekk ci ñun am nga rendez-vous ak yalla yow dong yalla dong sa sëriñ du fa nekk dé tijan bu ci yaakaar mourid bu ci yaakaar qadir bu ci yaakaar sa rendez-vous ak yalla sa sëriñ dañ ko féké dëgg rendez-vous ba yalla bam lay sak ana sëriñ yoy anañ yalla bamu lay juddul ana serigne ya. Yalla bu lay ray ana serigne ya. Sa serigne bu la gungé ba ci buntu bammel ba bu la soulé nu muy def day ñibi kërëm bayyi la fa malaka yi dik kenn ku nekk ci ñun am nga ya serigne ci sax kenn ku nekk ci ñun am nga yalla rendez-vous bo xamné yow dong yalla dong nday du fekke bay du fekke yawma yasirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa badihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yunihi ay gaddu rouge du fa nek de ay baz souterrain du fa nek de amu fa jere amu fa jere makki julit ni jant bi mi ngi te kaw asaman fi lu deug nan len massé ñun ñepp ci na gënt bi amul ñun ñepp na gënt bi amul da dogu ci dama jëriñ téna ko am téna fay lakka ëllëgëngok ku gëm mi ngi ñëw ku gëmul mi ngi ñëw mbokk ñu di kon li su féké gouvernement bi dañ no amélon droit ara yi dañu am droit ci pourcentage ci budget Sénégal waxuma sarax pourcentage bu démé ni bi éducation nationale am mom lañ am droit lañ ci am ndax sa alal di alal julit ñi dañ ko wara frais ci ité julit ñi dara dafa ité julit ñi waaw kenn ku nekk bo amé sa doom ak lo bëgg bëgg mu jang français ya nga xalaat no rafam jangal alcorane am dé ñi am seen doom nak ñom té solo wuñu français té al bëgg ci waxan doom nit ñi ngi fi kon nak alali réew mi dañ ci wara fat a pourcentage annuel dara yi mom ko lola bu fekke da wara am amatu dara waxul dara ndax dara mom neena neew ca dem lay tubab ba senegal neena ñu neew ca dem lay tubab ba legi xam ngeen wala fi lañu wax ci waxi bur waaw la sant tubab be ko indi ñoñu duba ba ñu melni ay accere ba legi li may wax sax amna ci yeen ñu japp ne waruma ko wona wax amna ci yeen ñu japp ne li may wax ëpp ne waruma ko wona wax amna itam ño xamne ñu yaakaar na damay xaru ak ku demé nakul ay clip yo xamne dama yaradiko dama am audace damay indi fitna damay li damay la damay wax ay deug dong damay wax deug dong bur bendal waaw ko xamne ki mëno sak dara té yow def la sak no doone bur dañu waxe bour waaw la sant waye ñu lañ tam biñu tamé lool nak ba tax droit yi nga xamné mom lañu daara yi amuñ ci gouvernement bi ñimi wuñ ko kaas xalaatuñ ko ñom xamuñ ko sa fof xamuñ ko sa fof daara yi waxatuñu dara ñu dëgg duna attaque
ci radio bi ci télévision yi ci débat yi fu nek ñu fay daara yelon xana lolu moy leb arab ba darabani wa baka wa zalamani washtaka door na mbacc ba natu nek walbe ko di joy xana ma wala joy kay man mi ñu door toñ na ba toñ bi ma dem porte na plainte xana ma war na kram kay man mi ñu toñ amma nak bëgg exploiter new doole gu daara yi new doole ci côté économie gis guñu gis ne daara amna ay aspect négatif yo xamne la ko waral du daara ci bopam waye ay circonstances yuñ ko tégon la lolu am gum am bu taxé ñu bëgg ko exploiter pour bëgg dugg ci mbirum daara duggin wo xamne day doon wëlbeuti doxuk daara duutu dox jëm ci yalla xana wëlbeuti ko bëgg ko occidentaliser lolu bu ngeen ko sétane jurit ñi ab bakkar lay doon bo xana bi la tay bay ko ci fitna yaakaaru mu ne mukk yalla dana ko nak yëmul xiyam té gouvernement bi fekk muy nak gouvernement laïque day man rek lim amel daara ci droit matériel mu yëkëti ko tek ko ci loxom genn ci waye dugg ci mbirum éducation daara ak jangalino daara mu sañu ko ndax daara institution islamique kessa la daara la ko té laïque néna du dugg ci diiné kon nak droit bu nu am ci budget la ngir doon buñ doon ay sénégalais mom rewmi mom alali rewmi droit bobé niñ ko yëkëti jox ko daara yi té bayilé rek sen liberté ñu mëna teul sen programme nakon l'islam la jé wénen duggin wudul woowu daganut té warta am té jaadu makadul yi suñ dé sét problème daara ba gis ko bëgg nak proposer ay solution bu jëk bi té may bu natural bi moy laïcité dafa wara jëg Sénégal gëmiñ bu waxul dëgg wax sen jëmmi laïcité moy mo doon gënaar go xamné muñta boof daara jëmmi laïcité moy système bu nga xamné bi daara muñta développer ci ronam kon bok lolou bok na ci ayib laïcité bu ngeen dé limité ayib laïcité na ngeen ta bolé ray gumé ray école islamique yi kon buñu bëggone cette solution yi nga xamné mo mëna défar daara lu jëk li té naturel moy nañ fi jël laïcité ben ñaaral du moy fék nga xamné laïcité ngi ci réew mi té laïcité dañu ko imposer dañu ci forcer fék mi ngi fi problème daara dina nakara lijeenti waye kon laaj na julit ñi and doon ben laaj na itam serigne daara ak jangalekati doon and doon ben pour di diso ci yoon yi nga xamne man nañ ci jaar ba daara continuer wat mission bi nga xamne mom la amone te won ko doxal dembu nan lañuy def bam continuer diko doxal tam ci circonstances yi nga xamne moy actuel ala kulli hal ken mën ta def conférence bu melni te proposer wo te joxe wo ay proposition ci walu solution yi am ci daara waye yoyu ken duko meuna defé fi manam yo bëgg wax moy problème daara gannaaw buñ ko gisé ba nopi solution yi ken mënu ko sété fi man nañ ci wax né quelques grandes lignes bu jëk bi moy parents d'élèves yi su fekké gouvernement bi nungu wuta jox daara akam kon parents d'élèves yi nañu xamné li ci saal moy sa dom ji ya ko jur kon ab dundam kuma war ha sa dom bu nekk ci daara ji dundal ko ci la ngay dundé rek am ko dem kuma war sa doom bu nekk ci daara ja wodd ko comme na ngay woddo rek mu ngor dëkkuwaayam ku mu war sa doom bu nekk ci daara ja fekk ko fa defal ko fa ab dëkkuwaay taxawaay boobu mboolem fere yi nga xam ne baay islam da ko waral baay ci doomam fere yooyu boo yóbbootee sa doom ca daara ja na nga xam ne bi mu nekk sa kër yaa ngi ko ko doon defal fa sa kàttan toll fekk ko ca daara ja defale ko fa sa kàttan toll ndax sa kat jàngal gi yow la waroon yar bi yow la waroon yow baay bi nga dénk ko keneen kon nag kooka dénk goo ko ko dénk du tax mukk ab dundam war la maanaam sama doom ji ma jur man la yàlla ne maa ko war a jàngal man la yàlla ne maa ko war a yar man la yàlla ne maa ko war a dundal maa ko war a sànni kooku alquran la léegi nag loole munuma ko ma jox ko Daoud Diouf jàngalekat la ne ko sama doom ji
lima ci islam tan ci jangal ak yar dama ko munul jangalal mako yaral mako waaw sama ko ko joxe rek aduna waccina dede am ko de waccina nako fek ci keur daawudu juuf ak dundam ak koddam ak ay soxlay adunaam ya nga xane bu nekkul ci keur ga ma def ko defa te nako defa ci niba ba man rek ken ko nak niwo beug ma lolou moy premier point ci limay joxe comme ay proposition ay grande ligne ci proposition solution ñaaral moy serigne daara bi nga yir ko sa doom kayir ko doom kayir ko doom ba mat ñaar fuk fanwer ñeen fuk bobu serigne sunarta wor yalla wor wajuru xale bi lumuy def lu boko tek xey tok jangale bu xey nu wara def bu ngone fuma jël lu mu dund na ko para dela ba nga xane moko fa dekk diko jangal lo ko xamne ki moko na jangal nako jox lo xane meuna ca dund mom ak ay njabotam ca nam ko japp de lolou moy raxam bu jekk bu ñaaral bi moy jangale kat bi warna bayyi xel ni daara mel tabab ya ko ni melal ta da wara deñ lolou salam romi serigne daara yi lay waxal ñun ñep nañ bayyi xel na daara yi ñu mel da wara deñ manam ñu mel ci fann yep du ci walu wigona bi ciol kefe walu lek ak stream ak yoyu ci la yemu ci waye même ci walu matière yi jangal ci bir daara te waxuma ñu jangale français dedet ku bëgga jang français demal banfo ku bëgga jang islam demal ci daara ja tout simplement waye daara la ne serigne daara yi nañu baye xam nañu baye xel ne dafa am ay xam xam yo xamne xam xam islam la yu manki daara war nañu fexé ba daara motliko ba taxna kep kuy serigne daara so amate ab jangu bo xamne dang fay jangal ay xalé pour ñu mokal alquran na nga fexé ba def ci wétam jenen daara jo xamne dañ fay jangal lamnu arab ak mbollem luy taxa xam alquran fahmuko mbollem luy taxa xam hadith fahmuko ak mbollem lo xamne dañ ko soxla ci walu diine pour meuna jëfé suñu diine ñaari jangu yi woor ñoo takaliko suñu takaliko nak jangum gumba am lol nak dina jafé ci njaal ben waye koy nga def ko projet def ko projet santa bo xamne bi boko tambalé sa doom agal ko le sa seut wa rek visel jamono ñew jo xamne ji sa daara ji ku fi jang ba matal bu genné dulaji fenn len du ci walu diiné du ci walu aduna programé lolou bu fekké nak ben djégo nga man di djéggi par wèr bu ko xép su fekké mëno ben djégo par wèr waye ben djégo par at nga man bu ko xép waye rek mo del djéggi jangou bu fété wo kessé di jangal alcorane di mokal lo ay xalé yit man na am waye ci kaw charte kon mu fexé ba xalé ba bañ fa yagg bu fa amé lu toll ci dir bu yam ñu libérer xalé bi mu dem ci benen jangou bu ci def ndax mu jang fa arab jang fa diiné jang fa xéti xam xam yoy yi may wax lolu moy ñaaral ñettal bi moy zuruf nekkini xalé yi ci daara ji ñu défar ko circonstance physique xalé yi ci daara yi ñu défar ko défar gi waxuma moderniser waxuma ñu moderniser daara yi dédé dama né na do ngay lek ba sour rek ta bañu yalla wañ wayjuri xalé yi nañu indi lañu am bu féké ni bi daawuda mom man na joxe 15000 parawer nako joxe oustad ñang man mom 5000 la man nako joxe serigne babu 500 francs la man nako joxe xele ci le peuple la man nako joxe bu ko defé serigne bi bolé ko diviser ko talibé yépp ñu bok suma ranka jeex wala mu wañiko bu baax bañ mëna muñ su ko defé xalé yi liñuy sol na fet liñuy lek na fet fiñuy dëkk buñ mëna am tabax baax na suñu amul ñu dëkk ci ay barak amul Sénégal suñu mënta am barak dafa na ay légui ñax l'essentiel moy na fet te yaat sa am gelaw rek mënu kenn nak ci ay tax mënu kenn nak ci ay bang ak ki tablo naka jilit yi barab bu deme ni kenn mënu fe joxe ay solution pour problème yi daara xana kay dama bëggona laal yenn tomb rek waaye li war mooy serigne daara yi ci seen bopp ñoo war a dimbalante ci seen biir sottante xalaat joxante ay tajaarib ak ay expérience te itam ala kulli xaal
daara dañuy bokk bàyyi xel ne daal war naa dund war naa dekki daara dafa dee daa war a dekki dekkal daara nag ku ko ku mu war ah dekkal daara Abdoulaye Touré la war Daouda Diouf la war Babacar Niang la war Sëñ Babou la war kenn ku nekk ci yéen ñi la war waa Sénégal gépp la war daara ñépp a ko war a taxaw pour mu dekki amma gouvernement laïcité dugg ci programme njàngaleem daara kooku yàq daara la yàq daara la yàq daara la laïcité aw dundinam ay valeuram ay doxalinam ak daara dañoo bokkul ay valeur bokkuñu ay pas-pas bu ñu fabee daara laïcisé ko bu ñu fabee daara occidentalisé ko lim desewoon ci islam day yàqu li war mooy nanu xàmmee jiitalëf ak moom ko jiitalëf ak moom ko ku ci laaj réew mi looy wax wateel leen ma maay doon jaamilan ah soxla yi boo jiitoo doon kilifa ñépp lu leen neex def lu neexul du am kenn du kaas sa droit ku ko wax da ngaa yarandiku da ngaa ñàkk sa gi da ngaa am audage da ngaa lii da ngaa laa liberté de culte dañ ko war a respecté daara yi xale bi daa tilim dafa salté dafa lekkul kon nag dama bëgg mu lekk na lekk jaara ca lekk ga occidentalisé ko loolu ay caaxaan la nañ ci moytu te bàyyi ci xel ala kulli xaal daara yi nañu dimbalante ma ngo ci seen biir te seet bu baax te jël seen i précaution amma yenn ci ONG ay organisation non gouvernementale da cay am ay xeet ONG boo xam ne bii ma nga jógee Europe ah moom la ko tax a ñëw xawma lu ko tax a ñëw de waaye daal li mu gëm mooy alquran Mohamed a ko wax te Mohamed du yonent te loolu yi mën a yàllaa ko wax du dëgg ONG boo xam ne ña ko yor loolu la ñu gëm buñ ne dañuy dimbalante ak daara moom mbokk julli ba ma dimbalante nu muy demee ONG boo xam ne ña ko yor ña ko jiite la seen pas-pas mooy alquran di wax yàlla Mohamed yàlla yónni wu ko waxul dëgg mu ne day dimbali daara sur le base humaine mooy lan buñ bëggee wax ne ONG yooyu dañuy yemale dimbalante gi ñuy dimbalante ak daara yi ci côté matériel waaye duñ laal seen programme éducation ak seen programme jàngale kooku wax rek lay doon wax rek lay doon te borom daara ji itam bu ko gëmee ba tax mu dugg ci xam ne lu muy doon a borom sifeer ba doon dem dar wàcc sifeer ba dem dugg ca Mercedes bu ñu climatisé ba aw yow na pëpp ngin bi ñu jaamu croix te yëngatuk occidentalisé tiers monde mi ngi ci digg dooleem fi mu nekk ñu ngi occidentalisé lépp fas nañu yéenee occidentalisé daara ak dogg daara yi occidentalisé gone yi occidentalisé jigéen yi occidentalisé système si sëy seen néeg yi sëy léegi ngeen tàmbali di am ay problème ndax féministe yi fan yële passé seetaan ngeen benn débat bu ab féministe jiite ay islamolog ne fa ñuy laaj ba xam ndax góor dana yóbbu jëkkëram àjjana ak problème yu mel noonu Max sama ñaareel dafa jàng français ñoo nekk ndeku seetaan na ay islamologue nga fa woon ñu waxa wax ba àggal ma xam ne xam nañu poisson dugal ci sama xolu jaba ma ne ko dama la indi ma la voix du musulman ba ma koy bëgg nag nag dama jënd téere ba ne ko kii la ni see boo d'accordé bisimilah boo d'accordul mu yëpp kii daal si laa jël sama lépp alquran ak sunna boobu ma leene loola avant mariage bi di am bi nga xamee ne bii débat bi am na ba ñu fi jeex ma ne ko dama indi la voix du musulman mu ne ma ne ko ubbil ma àq yi nga xam ne moom la jigéen amil jëkkëram mu ubbi di jàng ma ne ko déet waxal ci wax man déggu ma tubaab xam nga de
muy wax ci wolof di wax di wax di wax di wax droit bu dëkk moy top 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 su dëkk war nga ko déggal waxa wax bagal yonent bi neena sallallahu alayhi wasallam mo dang sant kenn mu su jotal kenn kon jigen lay sant mu su jotal jëkër ngir akam juri ci mom ah wa soxna mu no wa xana ñi ci radio xana jangu ñu li naka ko le wooruma nak li ma xam dal moy yagge sa bop kon nak leg yow xamal nga sa bop na télévision bi day yak ginaaw day yak nak nan ko bañ yubu ci sal ba ki ëpp na yubu ci sal ba kat dañu bëgg occidentaliser sax suñu seyine wuni seyine ak suñu dëgg def suñu jabar ba ci femme rurale droit de l'enfant droit de la femme droit de la femme rurale droit bu nekk ma ngi koy dégg ba mu dess droit bay bi juroon ak droit yalla mi sakkon droit de l'homme amna droit de l'enfant amna droit d'émancipation de la femme amna droit de femme rurale amna droit wu Allah al khaliq al malik anam mbake di liddi politique internationale force politique internationale yi legui dañu complo Amérique ak réew yu européen yi dañu complo gannaaw bu communisme daano dañu complo di préparer pour fasiyener mom aduna bi bepp wëlbeuti ko def ko gennu kër waxu bay réew de gennu kër liñ ko bëgg def diko wëlbeuti comme nim leen nexé li leen nex mo fi am na mu leen nexé loolu lañ bëgg fit réew yu ndaw yi loolu ñu bëgg programme yoy mom lañ tërël waye capitalisme demb xam nga capitalisme demb ñaari non la amone ben bi moy communisme bi ci es moy islam waye digënté xefal xepi rek communisme da ci daanu gu bette té mo na aka bari won doole ci walu arme ande union soviétique la fa nekkon ci arme muntu tukula aduna bi ci bir mu gatt aka bari won doole waye lam doon bari doole ci walu arme communiste liñ doon bari doole ci walu arme ak liñ doon eppal ci def ay presse ak dax ci sen peuple système communisme do am ngeen ci rew bi ay parti communiste ba communisme legui daana sa yaaka na ken parti do rew bo communiste ñako sosan deb ñu xey wedd ko xana ma duñu ci tok de waxati lool waye bu fi taxawon ba mu taxawé union soviétique ak sepp mu taxaw dañuy def presse peuple bëss nak assassé créé lo wax ñu bind enregistré lo def fo jaar ci ngi lay xol union soviétique nan lañu doxale won mbollem xéti fémi ñi surveiller nit ba nga xamné du mëna jéma xalaat lénen dul communisme ñi dafa def mbollem calcul yi communisme waron def pour communisme sax fi te continuer defon nañ ko mbollem précaution yi warna jël yépp def nañ ko wut al KGB do xamni KGB wut KGB bolé ko ak arme bu mëna tukal aduna mu nekk ci gannaawam ñi taxawé loolu fab sen peuple ba def len ay nagui rat peuple communiste ay nag lañu dañuy bay ba gerte gi ñor nguur gi fab gerte ga ak ngoñ ma sété la ko neex mu jox nawa la ko neexul mu jël ni la communisme di doxale KGB ben association ay agent secret la bo yu xassaro ci bir rew ma ak min melé sey ya ci amérique jam tol na lool wa sey ya nek ci tante bi jam tol na lool waye KGB mo nekkon union soviétique di xol peuple ba di garder ku wax wala nga def wala nga yëngal lo xamne man na xawa yak régime ba ñu lay ko jëfënte ak yow té ñom seen politique safara ak fer précaution yu wara jël lepp précaution yu ak pexé yu wara jël yépp pour loolu mëna continuer ñu jël ko ba nga xamne seen peuple lañ nek won moatan mo raw ak njam waye and ak lol lepp dañu xey ben misrat communisme daan mom mbokk yi lu ko daana communisme mbokk yi communiste yi dañu amul won doole ci arme dañu amul won nuñu meuna contrôler sen peuple ba kenn du wax na xale nguur ga dañu def ay presse bataille lu neenañu ñoo am système économique bi gëna baax ci monde bi wa kon lu ko leen daanel
li len danel moy ki sak asmané juroom ñaar sak suuf kenn ki nga xamné mom do ngay bour mom momé mo joxe ndigal yalla joxe ndigal yalla su joxe ndigal du yoni garde du yoni ab avion yalla kun lay wax mu daan kun waye amerique ak réew europe leçon biñu wona tiré ci daanu communisme tiré wuñ ko ci ñom bi communisme daano dañu daadi fetch mo